Salaam wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf bi vidéo yi dugal muy sëñ bi xawma sëñ naan xawma nu mu tuddati di wax ci vidéo bi wax ci xal yi rek yu mel noonu li ci ñëw ci ay taawilaani ay tawilaat ay xilaafun ay aqwaalun ay taraddudun yaakaar naa indi na sax ba ndiwaale lim yi ñeex loolu nag du ayib ci xal yi ci ku xam li muy def loo xam naa la tontu dama ko cofre du ma ci guddal ndax audio boobu si nga Sarr dugal muy gis nañ ni rek ci masara ci lii muy wax ni ci lañ ko defoon lim fi mu ko jëmee nii ci lañ ko defoon waaye li nga bëgg wax rek mooy wax dëgg yàlla damaa xamul leen li ñàkk xam nga ko ba daal waaye ku xam Xalil ni muy taalife ak la muy def lam def mooy li war a am ndax du ko wax ci xam-xam nii rek fiq bu yaatu nii bu doon loolu téeréem ci bind boo dee mën naa am doomu ay aqwaal ay taraddudun waaye téeréem bii nag danaa jubloo jàngal mazhab Malik kon day jaadu masala bu ne nga xam ñaata waxa ci am ci mazhab bi loolu rek la jeex na waaw du fekkoon daa toog di fatwaat defe noonu waaye dalaa jubloo jàngal mazhab Malik kon nag day bokk ci maandu te noonu dama ko daa misaal ci ne fekkoon tey da ngaa dikk di laaj sawjaatu nabi sallallahu alayhi wa sallam ki lay waxal sawjaat yi limal lañu ba egsi ci rayxaana daal ne rayxaana am nañu ne soxna am ñëw di soxna waaw léegi loolu loo ko tey wax loolu li ñu koy laaj boobu daal léegi nag yow nag yaay am sa takallu fa yow dem gëstu nag ba xam lu ci gën a dëgër ci loolu comme Xalil man tawilaat xilaafun taraddudun yu mel noonu loolu luñ ko war a ayibale ci ku xam ne Xalil nag mësëb ma lay jàngal la dig maam nag mooy mësëb bi kon da lay indil aqwaal yi ci am yëpp loolu nag wax dëgg yàlla miin nañ ko ci xam-xam miin nañ ko ci sax ci aada ci jëfi aada diw de am na ñooy nangam loolu nit ku toog di wax ak yow ci dara ci wàllu diine balaa jóg def ko rek def ko nag tekkiwul ne nit ki dafa ñàkk xam wala def laa lëntal wala dalaa joxul lu doy ah kay lam saartalante yow def na ko waaw ndax dafa xam ne mazhab Maalik laay jàngale mazhab boobu bii may jàngale nag benn kàngam nekkul ci ñaari kàngam ñetti kàngam nekkul ci ndax boo demee ci imam Maalik noonu mu defoon moo ubbi buntu bii ba mu taalifee mu watta ba noppi buur bi mu dajaloon ci buuru dawla Abbas bi ko waxoon ne ko damaa bëgg a jël sa bu watta bi ilsam ko nit ñi alxaalamul islam yi ñu ci àtte maa dina ko bul def loolu ndax kat saxaaba yi jële ci yoon saa sam xam-xam bii dañoo tasaaroo ci gox yi man Madina laa dëkk la ma fekk ña ma fekk jële ko ci saxaaba ya laa mën a indi yaa am ne yeneen gox yooyu saxaaba yi fa dem ña dajeeg ñoom man dajewuma ak ñooñu bay mën a jël ñoom lañ yor kon boo bëggee imposé nit ñi sama benn téere ka da ngay xatal diine kon kooku nangu na ne ndeke yàlla na nga benn masala nga dajee ci ñaar kii ne saxaabi sàngam nee na nii la yonent bi daan def kii ne saxaabi sàngam nee na yonent bi nii la daan def léegi nag boo kon nga sañcaa jëfandikoo bu la ci jubu sañcay tarjeex gëstu ban dëgg nga jàpp moo gën a mën a firndeel la kee wax nga jàpp comme loola waaye ki lay nettali moom amut sañ-sañ nettali lu dul la sa rot ci ay wax ñoom na dañuy nettali naqala lan way tuxal lan kon faaw dañ lay nettali la ci nekk ci ay wax ak def rek kii wax na lee kee wax lee kee wax lee rek loolu dig maandu wala taala amal bi sawab